am conférence ba ci rendre hommage kenn ci ñun mu di imam Aboubakar Diaw ko xamne suñu sëriñ la suñu nijaay la suñu lepp la ñu ndo kenn wa teeram bu baaxa baax ay soxnam nga xamne tay yalla ak yoonent bi bam wëyé ak suñu wajur lepp luñu mel gannaaw yalla ak mom la parce que mo ñu jangal mom mo ñu yar ñu ne dañ koy defal hommage ba paré sant ñu ngir ñu wax ci mom ay jaar jaaram may faral di wax ne ab naxa naxa sax wax ci dundam jaxena asumalak nitu yalla bo xamne dundam yepp daf ko tambale won ci mbir suñu borom missionam lepp ci loolu won ba lay genné aduna ko xamne dundam yepp suñu calculé li nga xamne mom la imam dundu ci 54 ans lay tollu juroom fukki atu nit nak ak ñent wala juroom fukki at ak ñent goor yalla do bu ko teunk ci ay minute loolu day jaxé lool mais nak dañu ci jël rek li nga xamne mo ci ëpp mana rek ñu baxé ko nit ñi damay faral di wax ni wa daaira sopp nabi dañu bax rek di rendre hommage imam abu mais imam abu jow musta jog ci xolu jaamu yalla yi imam abu chaque jour nit ñi ngi koy rendre hommage neew na nga tok ci jotay ay nit waxtaan ben baat ñaari baat ba jog te duñu fa imam abu jow lool nak su amé gannaaw yalla ak yoonte bi mom moko liggéey kon imam bobu ñu bëgg présenter tay mu ngi gané aduna ci 1961 ci wajuram bu goor mu ngi tuddu alhaji ibrahima jaw wajuram bu jigen tuddu aissata an imam abu yalla bam dogalé mu juddu ba am jurom ñaari at si nga xamné fofu la suñu jamono ji tay soko tollé ñu war la mëna yobbu nga dem jangi ji école mom bam fa tolla dañ ko yobbu mu dem jangi ji dara ci la démé kasga ci département de Podor la nek ci ben wajuram wala nijaayam buñuy wax Thierno Amadou Diaw muy papaay soxnam Celeste amna Diaw fofu lañ ko bayyi mu jang alcorane def na fa ay dir ba mokal alcorane la fa joge dem fi nga xamne mom moy Medina Ndiadj be ci xel Thierno Hamdi Ndiadj fofu señ bi jaar na fa jang fa alcorane jang fa xam xam jang fa bepp téré bo xamne nit ki war nako jang ba fa señ bi joge jall na fi nga xamne mom modi matam ci Thierno Yarawba jangat fofu nonu xam xamu sharia xam xamu fik xam xamu sira ginaaw ba nga xamé ni serigne bi def na trajet bobu nonu yépp muy so xolé 1968 la génn dem jangi ba 1980 le serigne bi ñip ci waat jangi neew donc mu def 12 ans ci all bi 12 ans bo xamné serigne bi daf ko jang tarbiyé ko bi serigne bi ñipsé fekkon na fi ben magam buñ jël wax Thierno Baba Diaw dono nitu yalla bu mat bu nekkon fi ci kër gi Thierno Baba yoron fi ab dara joju nonu nak Thierno Baba don ko doxal comme ni waré ba Thierno Abu ñipsé ñu gis ni ki kat xalé la jang na té lañ soxla won lepp ci mom mu ngi ci mom Thierno Baba dal di koy jébal dara gi ginaaw bi nga xamé ni Abu conscient nak ni khayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu yalla dafa ne ku gën ci yeen moy ku jang ba paré té di jangalé al-Qur'an kon suñu sëriñ ci mu ñu leena fay ci le serigne abou jodé dara ji diko doxal doyna rek ci tektal ne serigne abou dara bobu nonu mu yoron tay don ko jangale ay kangam yu bari genn nañ ci la preuve benangi ni mu di serigne moustapha cham jar na ci dara abou diaw ci loxoy imam abou diaw mun nañ ci lim alhadji ndjay mi nga xamne tay daira serigne adi ñass bi nga xamne sanku nako fi nga xamne mom moy ndjago alhadji ndjay mo fa nek tay géré dara joji nonu ak kangam yo xamne tay kenn mënu leena lim kon serigne abou mission wam mu doxal ko deful won rek tamit jël adunaam yépp yémalé ko ci jang bi ndax té yalla dafa waxon fa iza qulyatis salatu fantasiru fil ardi yabtaghuna min fadlillahi wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun sa yu ngeen défé seeni farata su ngeen joxé julli ba paré genn leen ngeen dem dajé gorsa gu yalla yi mo taxone imam abou ci jang bobu nonu ak jangalé bobu nonu da ci bolé won li nga xamné mom moy liggéey bobu non nak bokkon na ci liggéeyam mu di commerce li nga xamné suñu mag ñi jangal nañu ne métier yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam la won imam abou di commerce bolé ko jangalé nga xamné mu ngi koy jangalé ci commerce bi mu ngi ko tambalé en 1983 ba 1985 amon ay mag yu baax yi nga xamné ño nekkon fi ci koñ bi ku ci melni suñu serigne Thierno Ibrahima li di ñaan ci yalla xaré ko aljana ku ci melni Thierno Amadou Diallo nekkon fi
ak ku ci melni Thierno Moussa Diop nekkon ci koñ bi ak yeneen yi mak bëggu ñu limbi guddu ñu nekkon nak fi ak Thierno Aboubakarine Diaw ba ñooñu gisee ne ci xalé la wante nak ku set loxo la ku am diine la ku am lepp la lañ ko wo xëcc ko seen wet pa yoyu yoron nañ ci daaira buñ doon wax daaira ta'wanu 'alal birri wat taqwa do xamne tay suñu papa ji suñu serigne bu baax bi Alhaji Ibrahima moko jité serigne bi ñew jégué ci daaira bobu non magi kolité guñ ko kolité motax ñu confier ko daaira bi en 1985 imam di doxal daaira bi don président bi ba daaira bobu nonu chaque année moy organiser fi jang yo xamné jang yu mucc ayib la yaakar na ni ren japp lañ ko sax moy le 5 mai suma djumul imam le 14 mai donc imam donon yo xamné dundam yépp ci lolu lako imam woyele won en dehors de ça imam donon na ko xamné ziara bi nga xamné ñu ngoy def ci mbadaxul ci ndigolu Thierno Habibou Muntaka Daha Tall and tek suñu wajur ju bax ji mudi Thierno Ibrahim Abdoulaye Ndiaye ñew nañu digal len nañ initier wat ziara mbadaxul bi nga xamné Cheikh Omar dafa jaar imam taxaw ci taxaway bu rafet ziara bu jot mu mobiliser ñu mobiliser koñ bi daaira Cheikh Omar bi dajelo ñu dem def ji ziara Cheikh Omar bobu nonu ba motal dal di ñissi ak yeneeni ziara bokon na ci imam li nga xamne yoron nako cherif bu musona ñew ginaaw ba suñu papa ibrahima li genné aduna imam mo doon géré lool nonu ak magam yu bax yi ni kon imam yaakar na ni mission yépp mu ko tégon ci jaamu yalla mu ko tégon ci ki suñu wax nak imam relation ak nit ñi lool mo upp solo ci imam buñ faté né imam en 2006 dem na aji makka en 2008 aussi demanda aji makka kon imam aji dina makka ñaar yoon bu ndek bi dafa adjal bopam benen bi mu adjali ay wajuram kon lolu dakar nani ma sha Allah ba ñewé 2011 amone na ben comité de gestion bi ci nekkon pour rénovation ak élargissement mosquée campement bi ngeen gis ni comité bobu nonu tay suñu mam yi bax yi tok ni ñom ñepp ci lañ bokku mais imam lañ joxon mu doxal liggéey bobu nonu bokk ci comité de gestion bi nga xamné mom mo warona rénover mosquée bi ngeen gis tay ak élargir mosquée bi mu tambalé ko and ci ak ay magam yu bax and ci ak wa koñ bi mangi fateliku bis ba imam di wo fi yaaya bobu ñun ñu ngi doon ay tout tank nek fi di jang mu wo yaaya ne ko juma ji kat dama bëggoon mu am forme londé manam ndal la bëggoon wax mu ne ko londé mu ne ko est ce que yaaya mën nga défar londé bi yaaya ne ko ah non mën nako mu tip ci lol nan ko no ndal lañ bëgg de londé yaaya ne ko mën nako jour bi nga xamé ni yaaya défar na ak maçon yim and lol ndali ba affaire bi paré roro bobu non ñi gis ci kaw imam dafa yegg ñi ko juma ja mu yegg ba ci kaw ray ndali dal di ré so xolé mom bir bis bobu nonu man la bir ni ligéyu imam ci jakka ji ubé ci juma ji jeexna ndax bis bobu nonu amna ben mbekté bu mu amone bo xamné nekkon na ci mom la xamné ki mission bi jeexna ci juma ji yalla dogal en 2011 mu top ci juma ji ak suñu papa ibrahima djif bi nga xamné mo fi nekkon xamna na mustapha mi nga xamné da la def omazam da na ci ñew andok ak mag ñoo ñepp ba fi juma ji tay tollu ni tay juma ji tollu fi kon lolu yalla ak imam la kon suñu joggé ci imam bi nga xamné demon na jangé ñepp ci ñu joggé ci imam ci mission bi nga xamné yalla mayon nako mu diko doxal ci diiné ji ñu wax imam ak relation ak nit ñi yakar na ni relation fraternelle bi nga xamné imam amon nako mo waral tay jotaay bu tedd gi tay mën na ci cité ben preuve muy tay señ Bati Jakhate bi tok señ Abdou Kamara bi tok ñu donon ay wëlëri imam Abu Diaw man señ Abdou bi bam xamé ni bala sante yagul mu gëni mom pour mom ci famille Abu Diaw la bokk fuma gissone an lamay wax pour mom doomu Amadou an la ta Amadou an sama jamaale la mom fuma gissone rek an lamay wax mujju gi daf mo do wax man pour man famille keur imam Abu Diaw nga ne ngir ñun bañuy xalé doon tout tank fi suñu neegu daara ji fi la nekkon imam yoron ko ñu nekk fek mom neeg bi amul won buntu talib yi fi nekkon joge won ci bërepp yu bari njaago fu nekk ba ñoro amon nañ ay talib yi fi nekkon di wax nit ñi ne talib yi musta ñew keur imam Abu Diaw di fi jangé dem di yalwaani ji wa koñ be ni amul benn talib bu musta ñew fi keur imam Abu di yalwaani talib bu fi musta ñew yow lu señ bi di lek ci ngay lek lu señ bi di jant ci ngay nan ben anecdote ben jour sax
mus nañu xey ak ben talibé Ibrahima Ndour bu fi nekkon ñu xey fajar jang ba paré Ibrahima Ndour rombu señ bi ak mburu fukki deureum buñu diw beur ak yu démé nonu mu ne ko Ndour argaay Ndour ñew mu ne ko ku ñogi da Ndour ne ko mburu mu ne ko ku woni hen mu ne ko beur mu ne ko hay mim ko mburu beur katch tomi manam daf ko tiax ne ko Ndour kay ba Ndour ñew mu ne ko lawyer mu ne ko mburu ak beur mu ne ko mburu bu fukki deureum nga yor mu ne ko waaw mu ne ko manit mburu fukki deureum la yor ak beur mom la ndeké pour wax ni imam ci oyfam amul won xaji ak sen ci ay talibim demone na ba nga xamne ci yaram ak ci tegginam ba mujj gi demone na ba relation gum amone ak nit ñi demone nañ ba ci activité yu bari imam day yexa ñew témoigné na ay multi reprises ma tok mu tok fi ci ëtt gi ñu jang ba paré mu né dégg na ñu nan imam day tardé rek kamil su joté day tardé nangam su joté day tardé mu né wanté fuñu yaakaaré soxla bu fajo soxla waru fa ñak fajo manam fuñu yaakaaré soxla fuñ ko yaakaaré soxla waru fa tafé té sa yuma démé bay génn pour dem ci aajo rek nit ñew sa yuma waré génn pour dem ci aajo rek nit ñew té nit ñoo ñu di ñew yaakar mo leen indi mënu mo leen fa bayyi yaakar bi tax ndax fuma jëm amna ñu fu mëna wutu kon koku kenn la woon ci nit ñi imam bobu nonu tay amone relation bo xamné tay bëpp jafé mané bari na sey fi narona dem tay tafa ci am fele imam moko réglé fi ci koñ bi sey yu bari yo xamné samoussa bi parce que lu amul sédé baxul samoussa mu ni témoin la ci sikri bi yalla ko yalla yeureum témoin la ci dañ doon tok fi parce que ñun ci lañ doon fanam ñun bañ xamé suñu kër yi yagul ba ay 1h du matin 2h du matin le imam di genn yonne ci samoussa wala mu yonne ci sikri ne ko takal fas bi ñu tak fas imam demul fenn lu may régler ji problème bu am ci kër muy sey wala mo xam lu mu meunti doon problème bu am ci kër imam di ko régler kon koku missionnaire suñu borom la won 2h du matin nga gis imam mu rombu la nga nan imam mi fan la joge fekk ni dafa demone ngir ay jaamu yalla yu feewelo won mu waron ko régler mané lolou nit suko dundé mission bobu nonou yakar na ni koku jar nañu rendre ko ay hommage té hommage bobu nonou ñu ci sant señ Bathie Diakhaté bi ndax mom moko ñëk def ci mo rendre hommage Abou Diaw fi ni té ci relation bobu nonou imam amone ak nit ñi ben anecdote musna fekke ben peul bu rour toru jambour señ Maso peul amna mbok Alhadj Diallo la rek xeyna suma ko waxon sax ñepp xam ko mais baña togn peul bi dafa rour toru jambour bam ko rouré borom tol bi fekk ko fa bam ko fekke peul bi nako dama la ñaan ngir Yalla rek bu dem gendarmerie demal keur Imam Abou Diaw parce que leer nako ni su ñewé keur Imam Abou Diaw ci ap diplomatie bu mu yoron de lako négocier amon na ay jamono ben commandant bu fi nekkon mune man kamma lutax ñu bëgguma sax ngeen fi indi problème sa yi ngeen fi indi problème rek seen serigne bobu jaw ñew fi pour ñaanal ko intervention kon koku yaakar na ni dundam masha Allah ci firnde rek ak preuve lu wone Imam Abou Diaw tay relation bu mu amone ak nit ñi tay koñ bi fo mën ci tourner ay Imam Abou Diaw nga fi gis neew na nga dugg ci kër tay bo gisul Imam Abou Diaw bu fa nek kon koku nonu ñu ngi koy ñaanal yalla xare ko aljana fu may terminer rek moy tay école bi nga xamne mom mo nek fi ni tuddé ko école Imam Abou Bakari Diaw liko yello la kon ñu ngi ñaan ci yalla ko yalla xari aljana dafa jafé lool nak ci wax sa sëriñ wax ci sa soppé wax ci ko xamné mo la yar defal na lepp ñu né la dundam gum dundu juroom fukki at ak ñent kay nga wax ko ci ay simili lolu day neew kon lu ci jub rek ñu xamné ci yalla la te bëggon nañ lu ko ëpp wante lu ci dëng rek ñu xamné ci ñun la ñun ñoo motul wahidu da'wana alhamdulillah.